fii bu ñu xoolee xombal tamit gis nañ fi am na ay bis yoo xamante ne ko ràññee lool xombal nga mën ciy lim waaye ñun sentir nañ ci am na fi ñaari bis yoo xamante ni mi ngi xew xombal benn bi di bisu xasida yi beneen bi ci topp di ñaari rakka yi nga xam ne sëñ Tuubaa da ko julli woon fii xombal ñu koy màggal ndax yéen en tant que jànkatu xasida nekk biir xombal yéen a ngi dundee li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg dëgg wala yéen a ngi ci yëg seen bopp ci bis yooyu nga xamante ne koo kennal ngir xasida yi ndax am na loo xamante ni yéen a ngi koy def neexut yenn yi ñeexut ñenn ñi nga xamante ay murid lan est-ce que loolu yéen a ngi koy bàyyi xel di ci waxtaane ngir ngeen soppe ko am waxtaanu leen ngir loolu da ngeen bëgg di doxal noonu rek ngir ndax bu ñu xoolee le 27 bii nga xam ne moo passé am na yenn murid yoo xamante ni rafetlu ñu nekkin bi comme ni muy demee noonu yéen jànkati xasida yi am na ñoo xam ne dañ ni kat jànkati xasida yi seenub cër des na ca est-ce que loolu yéen a ngi koy toog di ko waxtaane ngir ngeen toog ko ngir saa su ne ñu leen accompagner leen. waaw Serigne ci question boobu noonu maanaam fi ma ci njëkk tàmbalee mooy bisub xasida yi ndax li tax bisu xasida yi man damaa bokk ci gestion bisu xasida yi ndax man maay jëwriñu communication bisu xasida yi yàlla dogal na biñ koy tàmbalee maa ngi fa woon te déroulement bi tamit aussi maa ngi fi ba léegi may wax ak yow nii bari ci Dembo Ndiaye la ñu mujj a def ngontu pour waajale ko bisu xasida bii di ñëw nga xamante ni loolu ci ndigalu Serigne Amsatou moom mi nga xamante ni Serigne Mountakha moom la jox mbiri ñoo ngi ciy profité di siyaare jëwriñ ji Moustapha Diouf ak mbooleem ñi fa nekk ñëpp ñoom Ahmadou xam naa ne dinañ suivre émission bi di ci jàllale waale tamit di profité nga jéggal ma di ci jàllale waale bisub xasida bi ñu jëm di muy le 4 décembre incha allah rabbi ñu koy waajal di ko yëgal mbooloom yépp maanaam kuréelu bisub xasida gi li nga xamante ni moom mooy solo si mooy gis nga bis boo ko tuddee xasida muy wuyoo xasida yow war ngaa fexe ba góorgóorlu sa kéem kàttan ba bis boobu du génn xasida maanaam loo bëgg a leeral foofu. maanaam li ma bëgg leeral mooy gis nga boo wootee bisub xasida ba noppi maanaam yeneen kàddu di ca am yu wuuteeg xasida maanaam tey jii nii war nañ faa jàng xasida ñëpp war naa saf-sap ci xasida war naa saf-sap ci waxtaane sëriñ bi ak i baaxam ak i jaar-jaaram ba ku fa toog ku nekk booy génn di ngay yóbbaale mbégte di nga yóbbaale di nga jaajuwaat takkaat sa laxasaay ngir gën a jubluwaat liggéeyu sëriñ bi di xasida falaay tàbbee ci bis bi nga xamante ni mooy bisu le 27 juillet bii nga xamante ni moom la ñu génn bu paase wut bi paase di ci siyaare nag mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekkoon jëwriñi te jiite ko tàmbale ko ci bayam di kan ak mboolem ñu yore gestion bi ñoom jine ñag ñoom Fallou Samb ñoom sëñ Maxtaar ak ñoom Géwélu Xaadim bis boobu tamit mën naa cee wax sama xalaat yàlla dogal na nag bokkuma ci gestion bi waaye comme murit bu nekk am na ci xalaat ndax man mi jànkatu xasida laa te ba ma ñëwee ca bis bi siral nañ ma jàng fa xasida donte cib diir bu gàtt la ndax tàmbañ ma lañ ma joxoon maanaam ak cérémonie officielle bi dafa xawoon a gàtt waaye mel na ni mburit bu nekk rek am na jàngat ci ñaar rakka yi ci journée ñaar rakka yi xëy na niñ ko doxalee ngir nañ ko daan doxalee bu njëkk ak léegi wute na waaye man am na ay jàngat yu ma ci jàngat yoo xamante ni bu ma toogee sax man dama koy naqarlu ndax damaa gis ni maanaam lu toll nag ñaari yàq Sëñ Tuubaa yi ku fi ñëw war ngaa sentir sa bopp ci sëriñ bi ndax maanaam bi ñu jullee ba noppi rek ba bi ñuy jeexal donte jàng nañ fa xasida waaye maanaam yëkkatiwuñ fa baatu sëriñ bi waxtaan ci Sëñ Tuubaa ah loolu day doy na waar nag ndax loolu bu ko waxee mooy ñi yore gestion bi war na noo mën a saytu xool nan lan mën a orienté ba loolu ndax Mouhamed tey ji nakaram lay wax te xombul waaye ñun buñ leen tàllul seen sunu micro amaana mën naa am lu mel nii dina génn waaye nag lépp rek ci sëriñ bi la maanaam yam ci sëriñ bi taxaw ci sëriñ bi maanaam li tax ma wax loolu maanaam bari na ay jëmm yu fa nekkoon maanaam bi loolu jàllee loolu naqarul nañ ko comme man te doon ay murit te wax dëgg fa neex yàlla lu xombal soxla ci wàllum xasida rek ñoom dañ fay teew beneen bi ci topp mooy maanaam jëf yi nga xamante ni maanaam ñi ngi koy jëf ci jumaa ji moo xam autorité politique nga moo xam autorité religieuse nga moo xam ab ndongo la as ndongo bu mel ni man rek am yéene ci poosam ñëw joxe ci damaa jàpp ni ki nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur monsieur Antoine Félix Diome ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax ci jëf yi nga xamante ni mi ngi koy jëf ci biir Xombol rawatina ci jumaa yi ndax tey jii nii jàpp naa ni nit ki buy jëfal yàlla nekkul rang ministre de l'intérieur bi mu nekk moo tax mu koy jëfal déedéet ndax damaa jàpp ni buy jëfal ci jumaa ji rek
suñu borom lay jëfal ak sëriñ bi kooko man jàpp naa ne payub sëriñ bi la cay xaar wala payub suñu borom la cay xaar te suñu borom moom ku am pay la rawatina nag nga jëfal lu toll na jumaay murit ji moo tax kenn man damaa jàpp ni coloration politique wax dëgg fa neex yàlla maanaam warut am ci jumaay murit ji loolu sama conviction bopp la ndax ñun suñu royiteef mooy sëriñ bi te Touba jumaay Sëriñ Touba gi bëri na ñoo xamante ne amaana jëfu nañ ci ndéem te joxe ci ay maanaam koppar gudul bare te pourtant kenn déggu leen maanaam te tey jii nii loola maanaam wax dëgg fa neex yàlla man boog xëy na sama kàddu mën naa doon bañ a doon dara waaye li nga xamante ni bu ma toogee dinaa ko naqaru ci sama xol bu ñu wootee damay dem lépp lu ñuy jëf ci sëriñ bi dama cay jël sama wàll ñëw joxe ca waaye képp ko moo xam yow opposant nga moo xam politicien nga ak loo mën a doon xam nga maanaam war nañ laa sant ndax sant mënul ñàkk waaye diw de li mu jëf war naa waral képp kuy doon citoyen ci Sénégal ci xombal nga jàppale ko ci la muy def loolu dafa wuuteeg la ngay sant yow yow déjà da nga koy yokk doole. maanaam waaw bu ñu déggee kàddu gi maanaam danoo bëri lu wax ni pour ñu diw ga fa def di politicien ñu danoo yuuxuñ pour ñu jàppale leen ci li ñuy politique. non loolu la xam nga li muy expliqué xam nga dafa am ak sant gis nga maanaam suñu borom sax dañuy nit boo ko santut doo sant suñu borom. yaa ngi dégg wax ju bu baax ak loo mën a jëf ci kaw suuf war ngaa mën a sant doomu aadama bi mais gis nga sant dafa am santin parce que nit ki gis nga ku wax da ngay feeñ. xam nga expliqué te gis nañ fi yu bare yoo xamante ni amaana ci jumaa ji am na ci mooy li ma la expliqué nii ci politique bi dafa dugg lu bare ci jumaa ji te loola maanaam day yàq ndax tey jii ñi seq biir jumaa ji am na ci ñoo xamante ni bokkuñu coloration politique fu ñu ànd bokkul te ñoom ñëpp ay murit lañu rawatina ñun ñëpp ay jullit lañu xam nga tey jii fi ma toog amaana man bu ma amoon 20 millions bu naa koo def ci jumaa ji te bu doon sama sogo kenn du ko tudd te ña koy joxe man gëm naa sama gëm-gëm mooy ña koy joxe ñoom yàlla lañ ci seet lañ ci seet ndax gis nga xaalis dafa sax ci xol lépp loo cay def lu nekk rek war dëkk fa yàlla waroo koo sànk man fi mu doon nii xasaat yi may def nii bu ma gëmoon ni dama koy def comprendre li m'explique te jiitalu ma ci sëriñ bi jiitalu ma ci suñu borom kon man maa ngi koy yàq ak lu ma coono gu ma ci mën a def maanaam dama ci xaar payub ëllëg te gis nga xasaa yi teg jumaa jeeg alxuraan jeeg gis nga mbirum yàlla suñu borom la te suñu mbirum yàlla suñu borom lu ci waay jëf lu wuuteeg yéene gi nga xamante ne moo ca war rek maanaam dina feeñ loolu daal maanaam sama cri de cœur la wax dëgg fa neex yàlla maanaam maa ngi koy jégalu sax xam lu tax